am na ku ko keroog ba yonent bi demee Taif ba ñu sànni ko ay xeer deret gi di walwali mu naan Zayd xacc ko bu laalee suuf rek fii yàqu na. keroog la jinne yi jaar foofu fekk yonent baa ngi jàng alquran wa is sarafna ilayka nafara min al jinni yastamuna alquran falamma xadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmin munzirin ba ci ajibu daa yàlla wuyu leen woote yàlla boo bundee ajibu daa yàlla mi ngi doon 174 ajibu daa yàlla 174 téeméer juróom-ñaar fukk ak ñeent xayyun qayyum secret yàlla xayyun qayyum moom tam loolu la 174 nekkul ci téere yi de déglu leen bu baax xayyun qayyum 174 la téeméer e cappande jeeɗiɗi e nayi keme ani bii wolole ani naani téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent moo doon xayyun qayyum boo ci deful alif ak laam te nee na digganteem ak ismullahil azam nu mu mel ma nettali leen ko xam lu ma dugal ci couloir boobu benn waaye dafa ne bés bu déggee ma wax ci ismullahil azam rek dana mooy borom jamono bu ma xamoon du ma ko tudd ma ko ndax li ma bëgg a askane la man du ma kooku déedéet bant poftan saxat bi bëri na waaye du matt bu du matt waay waaw daf ma bëgg a boole ci matt yi te man du ma matt bant poftan du matt bant salaam du matt dafa bëri saxat coow rek kon mu jéggal ma kon xayyul qayyum diggante mag ismula azam doomi mango baa ngi nii kan mu yox kon bàyyi naa ko doomi mango baa ngi nii lan ngay lelli xollit bi ngay lelli lan moo ci tegu ñam bi nga lekk ko lu fa des déedéet xoox bi jërëñugul dara danga koy toj boo ko tojee lan ngay fekk ci biir déedéet du saal bi de déedéet sànke bi ngay fekk ci biir sànke bi soog a duy saal bi nga ji ko mu sax sànke boobu nag waaw ndax mooy saal bi walla mooy xoox bi wax leen kon xayyul qayyum mi ngi noonu la 174 la bu amul alif ak laam waaye ajibu daa yàlla 174 la moo tax limaamu lay mahdi yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi léegi nag ma wax loo xam ne bu leen dem ngeen defi ko de kon bu leen feeñoo da ngeen di daw de mooy xayyul qayyum du téeméer la ak juróom-ñaar fukk ak ñeent boole ko ñaari allahu xasbunallahu allah wa ni'mal wakiil allahu uluhiya la wakiilu rububiya la allahu haahuut la wakiilu laahuut la dégg nañ ko allahu juróom-benn fukk ak juróom-benn la 66 wakiilun juróom-benn fukk ak juróom-benn la xasbunallahu wa ni'mal wakiil allahu wakiilu boole leen muy 132 di xalbu booleel 132 ak 174 lu mu lay jox 306 du loolu calculer leen ko 306 la lay jox mooy miim yi nekk ci yaasin ñetti téeméeri miim la yore ak juróom-benn miim moo tax yàlla tudd yonent bi tuddee ko xalbul quraan xolli al quraan moo tax même bu nit di sukkaraat mu téye dem boo ko jàngee rek mu dem ndeysaan gis naa sama bàjjen salimatu kere ba muy sukkaraat sama papa seet si ko ndeysaan xool ko ñoom ñaar ñëpp seen bët taa ki mbokkal ndeeg bàyyi te topp ci moom moo bëgg a dem ni ma dégg ma naan ko abba ñaanal ma yàlla ma yeewee ko waxtu bi jot na sama papa génne sëggal boppam moo ñëw ci néeg bi ma ne ko alhamdulillahi rabbil alamin ne ko soxna si yeeweeku na mu ne ahankay mu ne ko waaye sa tur bi abba man xaw ma ko woon de
mu ne sama papa moom ma doon wooyee noonu daawul jaar sama tur ngir màggal ma abba ci làkk maasi na mooy sama papa abba. pël dafa jegante ak arab moo tax diina fu mu tasaaroo fii pël yee ko fi yóbbu. sëñ Bamba wàllu way juróom ñu ngi jóge mbumba, wàllu yaayam ñu ngi jóge gollere ca Fuuta, alxaji Maalik ca gaaya, maam alaaji Abdoulaye Niass ca Jolof. kon pël dafa yàgg ci diina, saraxule dafa yàgg ci diina. yigoo abemi nawaari nce fulɓe on jaaraama yo Allah juutno balɗe jërëjëf kon dégg nañ ko. kon boo boolee 132 muy xalbu di ñaari allahu wakiilu na ak allahu boo leen boole muy 132 di xalbu nga boole ko 174 mu jox la 306 mooy mii mi nekk ci yaasin. moo tax yonte ne yaasin xalbul quraan te yemul foofu de yaasin ñett allahu moo ci nekk. allahu mooy malikun xaqun mi ngi ci wirdi qaadir boo ko yoree lu fukk di def duñ ko tële yow kenn boo ko defee rek nga mun ko. moo tax ñu naan sëriñ bi dafay soppi xaalis soppi ma xaalis de wala foog ne mig mag laay def ma benn mig mag aka ruusin rek maa ngi wirdi rek. tur yàlla bu nekk nga def ci 12400 ba fukki fan nga am 124000 nga waxati yàlla mu bañ. wallahi yàlla du buur boobu la. balaa may dem kër gouverneur wala préfecture wala sous-préfecture wala ci président de la république ma toog sama biir nekk ñaan yàlla may ma te kenn du ma tiiñal. bala may toog ci tribune yi naan jàng leen faatiha salaatu faatiha fu ko yàlla di nangoo ci kaw tribune sabar ñu ngi koy dóor jigéen yaa ngi taasu di pàkkar ñi fu ko yàlla di nangoo du ko musa nangu. kon boo leen boole allahu ñetti yoon moo nekk ci yaasin mu tolloog xaqun mubiinun moo tax wirdi bi boo ko téyee nga am alal mooy tolloog almaalu ad dunya da nga am alal ba liggéeyal yàlla da nga am àddina tamit ba yaatal diina. almaalu ad dunya loolu la doon 198. wallahi wut xaalis doo ko tax nit fanaan ba bët set jaamoo yàlla. yaa fattaaw yaa razaq yaa fattaaw yaa razaq laa ilaha illallah jarul ngay fanaan ba bët set. neel bi tay ni hoon mooy boo boolee xayul qayyum ajibu daa iyallah ak allahu ñaari yoon boo leen boolee rek ma laa lojo bi tay ni hoon mooy ajibu daa bi tay ni hoon mooy qalbun ñaari allahu bi tay ni hoon waaye moytu leen ngeen na fa bi tay ni hoon wallahi bi tay ni hoon bu leen fa fekkee bi tay ni hoon mooy ñaari allahu bi tay ni hoon am na ku ko bind am na ku ko mokkal waaye boo daggee geenu gaynde gi nga nekk buur waa nan ngay rëccee waa na la ko wax boo daggee geenu gaynde rek ngay buur waaye boo ko daggee nooy muccee loolu war nga koo xam. sëriñ si ñu ngi leen di jox ay tur yàlla ngeen di zikkar rek di dof rek dañ koy essayer daf koo donn ci baayam ñemoo koo liggéey mu jox la ko boo ko liggéeyee mu jig la mu soog ko liggéey. xale yaa ngi dof rek dañ may andil ñu dof rek. 300 miim ak juróom-benn la yaasin am mooy tollu qaxaar yàlla mooy aji not lépp. xaaf bi 100 la. haa bi ko xacc juróom la liif bi ko xacc benn la raa bi mu daanoo 200 muy 300 ak juróom benn mooy qaxaar yàlla not na lépp boo bëggee not lépp da ngay dellu ci ku not lépp. dinaa fa jaaral dara nit ñi dinañ foog ne damay gaarawaale déedéet yërmande la
dana diis. am na ñu doon naan sëriñ si ay citoyen ordinaire lañu. déedéet waxuma sëriñ njallaxaan. sëriñ njallaxaan am na comme amul examen nga wut kaala bu rëy rek yoro kursi junni rek naa la xam kay seytaane la dangaa gis rab safaru rab bi la waxuma yooyu de kooku sëriñ njallaxaan la. waaye sëriñ dëgg-dëgg nitu yàlla du nitu ordinaire de. maa ngi jéggalu gis naa sama wayjur du ma ko di woon nettali. gis naa sama wayjur am ku ñu wax keleke jara bàyyi la ci man mi ngi ci biir mbooloo mi góor gi jara. seen buntu kër dafa amoon benn dóobaale bu jeng am ku ñuy wax Mamadou Cissé muy baagante nag loxoom di métti guddi muy daw diggante dóobaale gi ak suñu buntu kër ba bët set. surga la woon Mamadou Cissé am benn moromam surga bu ñu tuddee picc ne sëriñ bi mu mënoon dara benn yoon ngay daw waaye sëñ mi mënul dara mu wax ko loolu fekk jamonoy lolli la mi ngi liw fi néegu Cheikh Ibrahima bi nekk benn garabu darkoso moo fa nekkoon mu dem di dajale ay gattax ak yooyu pour mu jaaru ndeke jàppale na bopp ñàngoor ci ron ñax bi jàngo gi màtt ko mu ne ni rek mu gis jàngo mu daw fan demul dispensaire de ci sëriñ bi la jubal te neewoon na sëñ bi mënul dara ba mu demee ci sëñ bi fekk sëñ bi di xéewlu ci suba naan ndox mi ne ko naanal mu fi mu naanee ndox mi ne ca wocc mu ñuul kukk sëñ bi ne ko mënuma wéral loxo buy metti waaye mun naa lugg jaan kon sëriñ ordinaire sëriñ du niti ordinaire déedéet kooku wax la borom nit ñee déggul waxam waaye interprétation bi métti waaye wax na dëgg. bu fekkee sëriñ njallaxaan la dugg ci ay politique di xaccoo di xiiroo di ŋaayoo nitu yàlla du def loolu. dana am ko wax ne moom miy wax de mi ngi doon xaccoo suuf saañ. waaw suuf si ma doon xaccoo saañ sama papa moo ne naa ko tabax def ko résidence tuddee ko bay daaru salaam li duyu fi mawlaana Muhammad Seydil Anam ba fukki at ak ñeent yàlla may ma doole ma bëgg ko def R+2 gan yi di fa dal. Touba boo demee résidence am na fa pour gan yu mag yi boo demee Medina Baye résidence am na fa pour gan yu mag yi boo demee Yoof Laayeen boo demee ci kër Cerno Seydou Nourou Tall am na fa. kon dëkk bu nekk war na am béréb bu teraanga ñu fay teral nitu teraanga yi. bu fekkoon sama waajur waxul wallahi allazi la ilaha illa huwa du ma musa xaccoo suuf. man fi may tëdd lu tuuti la bu ma dee dañuy gas du mot 1 mètre largeur guddaay bi du mot 2 mètres ndax man motuma 2 mètres ñu dugal ma ci suul ma tabaxal ma ko sama doom yi di ma ñaanal ak yéen man du ma xaccoo suuf. waaye ku dem nag di yëngal sëriñ njallaxaan la sëriñ dëgg-dëgg déedéet salaamun hiya hatta matla'il fajr. sëriñ du nit ordinaire. am na benn nit yàlla bu ñu tuddee Sufyaan Sawri xalifa daf ko woo benn xalifa Mansour ca réewu Iraq ci dawlatul abbasiya ne ko lu tax doo ñu di dikkee sëriñ sépp dañu di ñëw ci man te yow doo ñëw mu ne ko yàlla moo ma tere ne bu ma ñëw ci yéen. mu ne ko alquran dafa wàcc ci yow mu ne déedéet yàlla moo wax ci alquran wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun naaru bu leen dem ci ñi jéng tooñkat yi safara lakk leen lakkaale leen. mu ne ñun dañuy def la mu ne waaw ngeen waroon a defar lycée ngeen jël ko yóbbu ko ca làmb ba waroon a defar tali bi ngeen jël ko yóbbu ko ca stade ba. foofu nag danaa wax loo xam ne da ngeen naan damay tooñ. taaluñu avion bi dem ba Maputo capitalu Mozambique te da ngay jégg canal yi Mozambique nga dugg île boobu Madagascar. essence bi ñu demee ak essence bi ñu dikkee buñ ko defoon ci machine pompe yi jox ko sapeur pompier yi ndox dana desati ci banlieue bi. Pikine dana taati Géejawaay dana taati Médina Gounass Dakar dana taati waaye ñu jël jox ko xale ñu footballee ko ci dem coupe du monde fa ñu dee bata naka la ñu def
seen premier match ak seen bec noir mooy Tanzanie xam naa dana am na ko ne sëriñ bi footballkat la woon sëriñ dafa war a xam lu bëri waay. Tanzanie dóor leen 2-1 Zambie dóor leen 2-1 Zambie seen capitale mooy Lusaka seen président moo nekkoon Kenneth Kaunda moom rek moo des ci ñi fondé woon OIA organisation de l'unité africaine xam ngeen organisation de l'unité africaine waaw ñi ko formé woon yëpp dee nañu ba mu des moom ci président yi Kenneth Kaunda. Zambie dóor leen 2-1 Libye nekkoon ci biir xeex ñu dem ak Libye dóor leen 2-1 ñu dem ak Guinée équatoriale mu dóor leen 2-1 avion bi sax fayuñ ko dañ ko taalaa day ñibbisi ñu jóge foofu fan lañ dem duma ko tudd de fan Côte d'Ivoire am na ko doon téléphoné yaa ngi ci bon moral ñu doon leen foofu 3-1 mooy 2-0 Didi e Ndiga Didi e Mere waaw kon ñaan leen ñu ngi demaan Maroc kon tubaab yi ñoo ñuy yàq tubaab yi dañoo ñor ba xëm ñun dañoo xëm te ñoraguñu waaw moo tax buñ ko lekkee danañu fër mbaa ñu fiiw mbaa suñu biir di guri nañ dellu suñuy mbaaxu maam la ca baax ñu jël la ca baaxul ñu bàyyi waaye lii ñu tubaab àndil li ci baax nañ ko jël li ci baaxul nañ ko bàyyi ñu ngi toxal direct nag ñu ngi toxal direct ay CIA ay FBI ay Mossad bu Israël bu njëkk tubaab yi ñoo doon ñëw ñu xàmmee leen léegi dañoo monter ay nit ku ñuul ñuy toxal sa chauffeur bi sax mën nañ ko fay muy toxal sa bokk néeg bi sax mën nañ ko di fay muy toxal waaye wallahi ya'simuka minan naas ku yàlla xasa aar na la xaadimu rasul sëñ Tuubaa moo wax ne jazaa'u man baaraza zal arshi bukaa fa kullu man abkaahu zul arshi baka ne ku léewaatoog yàlla da nga ne xiqat jooy ku borom kursi yi jooyloo dootoo noppi da ngay jooy ba keroog ngay dee kon na ngeen moytu ministres yi président de la république député yi conseil économique et social nañ demee xel àddina gi yàggul wayul weyul nañ yërëmante man waxoon naa ko Thomas Sankara man mii noon naa ko lool ndax maamu Cheikh Ibrahim bi ñu ko tuddee waa Burkina Faso la mi ngi bokk ci xeet bu ñu tuddee Dafi xariti Baye Niass la woon moo tax sama wolof leer lool dafa doon waxtaan ak Baye Niass benn bés mu ne ko am na benn garab goo xam ne laalaake la ku la laal rek yàqu te loo sumb mu sotti loo jéem mu am mu ne waaye bu demee benn noor tàngoor am ba garab yépp di tuur seen xob moom ci lay jëlee xobam buñ demee nawet garab yépp naat ba jël xob moom mu tuur xobam Baye Niass ne ko arab mi ngi koy tuddee saadaan olof di ko tuddee kàdd moom mu ne ma ci làkkam ñu ngi koy tuddee balançant dafa am nuñ koy defee boo ko xasee naan sangoo ko ci korte la korte du xam ngeen korte li bambara di sànni ma won leen ko poos bi tey de mi ngi ci moom waaw boo ko yëkkatee da nga ne miñ dafay mel ni gunóor da nga ne miñ rini mañara ga jabe falenkan seeba boke seeta ñaganeke kalya fi man kalya jema kito suuro ko diblo kodo kito diblo ko suuro kodo manden sama ñana yito manden jalabaka manden sama ñana yaay a kokari la a ñaa fuyena a senkari la a tiñana hir harba daw waaye boo nelawee te dóoru ko bu del see yow lay dóor de moo tax boo sànnee korte doo nelaw da ngay toog man na duma ko sànni de dama leen koy waxal rek waaye na nga denc ko baax na waaye nit ku baax yi da nga ko yàgg tooñ dara du la jot nga foog ne kii li ñuy bàkk ci moom motu ko déedéet yàlla dafa bëggul turam jaxas ak sa tur at ba mu tooñee sëriñ ba la paralysé yàlla bëggul loolu at ba mu laalee sëriñ ba la gumboo yàlla bëggul loolu bëggul turi nit ku baax
di dend ak turi nit ku bon moo da nga yàgg a tooñ nit ku baax yàlla bàyyi la ngir buggul sa tur bu bon bi di taqaloog turam bu baax Thomas Sankara waxoon naa ko booba ki njëkk a nekk président mooy Maurice Yami Yogo général Aboubacar Zangoulé Lamizana tegu ci Zaï Zerbo tegu ci Jean-Baptiste Ouédraogo tegu ci moom capitaine Thomas Sankara tegu ci moom pël la Sankara ñu ne Sankara Bambara Keïta góor ñi jigéen ñi suuxo Bambara góor ñi tarawale jigéen ñi dansira Samake Touré Sissoko Gueye Lamine Koura Gueye Lamine Koura Sissoko mi ngi juddoo ca Médina Koura ci Mali moo nekkoon premier avocat noir nekkoon président assemblée nationale bu Sénégal booy dugg Soumbédioune ci sëgi bàmmeelam ngay njëkk a jot kon li may wax mi ngi leer kon kenn du fi jóge di ma sosal am na ko mel naan waaw te nga wax ak journaliste yi li ñuy commandé say kàddu man gërëm naa li ngeen di def li ma wax sama diggante ak yàlla la dana am ku mu neex dana am ku mu dul neex ki mu neex dana kontaan ki mu dul neex du ci kontaan nit ki nag mënoo neex ñëpp même Seydina Mohamed neexul ñëpp kon man mun naa neex ñëpp am na koo xam ne man du ma intérêt maa ngi tukki Dakar keroog am kuy naan sëñ bi dafa feebar ba ñu yóbbu ko réanimation hôpital principal te bu guddee damay jóge espace résidence ba lycée bu Hann bi ma dox ko te du ma yore yat def naa ko ay fan pour préparer bés bi ma mun a wax dënn bi ba ñu sonn yéena ma jaral loolu Thomas mu ne damay dem Oya danaa yëngal foofu de ma ne Thomas moytul nga yëngal ñu yëngal la de mu daal di reer mu ne ma loo may yebee ma ne ko ñeenti yi laa lay yebee mu ne ma lan ma ne ko xam nga kànja mu ne waaw ma ne ko kànja bu yàggee ci xob yi ba dij wow doon jiwu beneen tool dafa làqatu woon ci woon xob yi kànja bu yàggee ci tool ba wow dafa nekkoon ci woon xob yi waaye nawet tàmbali rek kànja ne fàng ci biti ñu dagg def maafe aw yaami samiya damina niyame ngam mena foro kono fuka karon ka jaka ke foro wera siye atuma firaw korode bari samiya damina do ngam ko pew so sanfe o bate ke ka ke na may olo ba ke toni tokoroji ba onon yela toni tokoroji lamina ba cogodi toni tokoroji akanya de akanya mune ma ñaaral bi moy lan mané ko mun ngaa lekk laax ba mu jeex te sa mbubb du taq kon waxal li jaalu te bul tooñ ma ne ko booy lekk laax laalo da nga xëcc sa baat doogul ne laax laalo bi moo neex waaye sa mbubb balaa muy tilim mu ne ma waaw ma ne ko Cheikh Abdou Qadir Jilani nee na buñ ko gisatul nañ def kakataar muy seen sëriñ kakataar balaa muy dem dafay laxas gennam bi am force défensive mu yootu ba téye ba dëgër mu yëngal ba xam ne dëgër na mu soog a làqar ci geenam dem tànk ndeyjoori kanamam tànk càmmoñi gannaam lay balancer ba xam ne am na équilibre mu soog a teg tànk du surux daanu moom kakataar buy dem du geestu coow yi du ko déglu def na nangam wax na nangam def na nangam borom xel bu tuuti noonu borom xel bu rëy la kakataar du geestu dafa li ko jógloo rek lay seet waaye dana wëlbati bëtam lan moo ko topp wëlbati bëtam li ko jógloo ndax mi ngi foofu ba léegi kakataar moom li muy lekk gunóor la te moo ko gën a gaaw li koy lekk mooy céeli te looloo ko gën a gaaw yàlla daf yaramam bi yëpp mooy ay écailles ay waasintóor dana dugg fu mu dugg jël couleur googu li mu bugg a lekk doo ko xàmmee ba mu yegg ci yow lekk la li ko bugg a lekk doo ko xàmmee ba lekk ko subhanallah allahu akbar allahu akbar allahu akbar laa ilaha illa allah muhammad rasulullah yàlla nañ ko wax biir aljana seen aajo yépp yàlla na faju yàlla may leen alal gu dul jeex sëñ bi nee na almaalu saabunu diin nee na alal mooy saabu diina de kaala bii ma def kii moom ko may bu amuloon alal du ko def mooy gise
kawas yi ma sol moom gise la bi ma sol ci biir nag xam naa bu ma ko gën di ne ñu ne Macky Sall la déedéet du Macky Sall de Samba Diallo la muselloo moo ma ko jox tailleur bu baax bale daal di ko ñëw li ma teg ci kaw nag xam ngeen lan la tey moom am na lu nekk ci biir poche ku ma joxoñ dama dellu Masina tey Masina laa dellu tey du ay kaf dama bëgg ngeen wàcc ba ngeen jëlaat li ma bëgg a wax kon ahadiya mooy yàlla wahdatu mooy yonent bi waahidiya mooy ñi ci des kon alif bi li ko guddal mooy aliful intilaaq mooy fukki fan yi wala yaalin asr mooy alamul amr wala yaalin alamul amr kun innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun alamul amr xaqiqatul muhammad yi daal di feeñ nag dégg ngeen kàddu gi moo tax bàyyi alaaji Omar Ndaw mu xool yonent bi ci kanam mu ne ko anta ussun jeex na yaay fondement bi waay wa kullul xalqi mboolem doomi adama fii adam yi nekkuñu dañ fee jaar rek ay mazahir lañu mu ne ko nuurun badiun yutiul xalqa zal qidan bàyyi alaaji Omar Ndaw bu soog kii bu Daaru Salaam moo wax lii yal na yàlla fay ko yaa rabbi ku baax la woon moo doon naan man nit ndaw musta rëy la moom la doomam dawal oto ci kaw ndox mi di Ceerno Muntaqa mu ñëw ñu ne ko féeri bi taxaw na mu ne chauffeur waaw demal waay noonu la dawalee ba wàcc oto bi daw ci kaw ndox te du oto ndox ak géej kooku baayam nan la mel kon lii Ceerno Muntaqa Ndaw moo ko def ana way juram kon Alhaji Omar Ndaw oto bu ndaw bi moo wàccee sëf bii kon camion 1621 bi bu wàccee fan lañ jëm kon mbir maa ngi noonu la bi tay ne xoon na ngeen moytu nag jinne dafa gudd fan am na jinne bu ñu doon tuddee samlax fekkee na jamonoy Seydina Suleymaan mu tuub ci Seydina Muhammad ñu tuddee ko Samharuus te ba mu dee yàggagul Samharuus ba mu faatoo yàggagul moo tagul fanweeri at sax yàggul dara li ma leen di wax dama cee teg bët ana kero ba muy wàcc diggante néegu sëriñ bi ak fi mu tëdd kero ñun ñëpp suñu néegu yaay la ñu fanaane ba muy ñëw da ngay foog ne asamaan bu bëgg a jóg la mu leer comme projecteur waaye ba tànk bi laale su mu ne giw da ngay foog ne suuf see yëngu mu ne assalaamu aleykum cer na sëriñ bi naan ko bismillah haydara muy reer ha di ba dugg ci néegu sëñ bi ñaari guddi muy ñëw waaye mujj gi bu sëñ bi génne rek ñun ñu delluwaat ci biir néeg bi fekk du kale de waaye sëñ bi ko gisoon la ñuy daw ñun léegi yàlla na ko yàlla fay kon lii yëngu yëpp yëngoom la yàlla na yàlla fay ko ya rabbi turam bu njëkk mooy samlax ba mu tuubee ñu tuddee ko Samharuus kon ma yem foofu waa kay ndax dama bëgg a julli ñu teggi xeer bi tisbaar dina dem ba 3 heures ba 3 heures et quart moo tax ma jiital ñaari rakkay tam xarit yi ku bëgg a waaj mën ngaa génn waaj ngeen def tuuti rek tey dama bëgg a leeral lu bëri aadama ci la ko yàlla jéggaloon yonent yàlla Idrissa ci la ko yàlla yéegaloon yonent yàlla Nuux ci la gaalam bi gaare woon gaal bi man gis naa ko dafa wëlbatee ku nekk doj léegi boo jógee Bagdad nga dem Tikrit Karkuk da nga ñëw Ninwa ñëw Madain Nuux mi ngi ci kaw montagne waaye dafa wow nekk doj léegi wastawat alal juudi gaali yonent yàlla Nuux bi ci la gaare woon ba loolu amee yonent yàlla Nuux foofu na dinaa fa jaaral dara ñu ne dafa tëddoon di nelaw malaanam bàyyi ko
am ku ko gis daal di ree ba kekku ñu ne moo tax yàlla àlla kooku mooy maamu nit ku ñuul yi waxuñu dëgg. nit ku ñuul musta doon ku yées. sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Janaan ne sama der bu ñuul gii du ma dese di loo mukk du ma yées loo mukk kenn du ma yab ngir sama der bu ñuul. Alhaji Malik tontu ko xalit dahru intaaral xuraabu yatiibu. yal na yàlla fay leen. balaa Senghor di wax négritude, balaa Damas di wax négritude, balaa Aimé Césaire di wax négritude, Xaadimu Rasul wax na ko, Alhaji Malik wax na ko. kon buñ ñu rey ci ay tiitar. ñu ne beneen doom bi gis ko daal di romb dem mooy tubaab bi ñu ne tubaab lu mu am alal du tee mu sol kiloot. beneen doom bi nag moo ko muur ñu ne mooy arab yi moo tax arab lu jot rek lay sol. déedéet ngel la jigéen yi bàyyi leen xeesal, bu leen penti panta. yonent Yàlla Ismaayil dafa ñuuloon, yaayam Haajara dafa ñuuloon, Ibrahim caatu Seydina Muhammad dafa ñuuloon, yaayam Maariyatul Qibti dafa ñuuloon. kon lu ñuy wutati di andi sa bopp cancer de lan cancer de la peau. waaw dem ni andi sa bopp cancer mooy sankar nga rey sa bopp jar na ko jaru ko. nit ku ñuul du ku tuuti, dañoo liggéeyul rek. keroog am na benn ancien ministre malien bu ñu tuddee Idrissa mu may naan ba ñuy am indépendance dañoo noon Mali kese mun na dundal Afrique gi yépp ndax fleuve Niger, waaye tey Mali mënut a dundal boppam sax. kon dañoo liggéeyul wax rek moo fi nekk. te Cheikh Ibra Fall Babul Mouridine nee na du yàgg mukk ba yàlla fay wax bàyyi jëf. nañu jëf ñu bàyyi wax ji. boo tàmbalee jëf rek ñuy wax rek ŋawti rek. Kwame Nkrumah wala Dr Nkrumah bi nekkoon Ghana, président bu njëkk ci Ghana, dafa am lu mu waxoon. moom dafa bëggoon a def Afrique yëpp nekk benn, moo tax mu tuddee Ghana ci empire bu Ghana, waaye Ghana mi ngi tuddoon Gold Coast, Côte d'Or. dafa ne I don't want, yéen a ngi koy dégg de, I don't want to see Africa go to back. bugguma gis Afrique mukk muy dellu ca gannaaw. I want to see Africa always to go on the top. li ma bëgg mooy toujours may gis Afrique di nekk ci kaw rek. wallahi ti soli na ko ndax ñu ngi koy def. you understand? yes. kon mbir maa ngi noonu la. yonent yàlla Ibrahim ci la ko yàlla génnoon ci safara Namruuz. waaye yonent yàlla Yaaqub jooyam bu métti ga ba mu gumbo ci la yàlla delloon gisam. Yuusuf alayhi salaam bañ ko sànnee ci kàmb ga ci bésu Tamxarit la ko yàlla génnee. ndeke yàlla bu ne cuuj bii dana màgg ba doon seq buy sab nga ne du fi ne yaa fi dul ne. dana mag ba doon cuuj buy sab. Yuusufa ci ginnaaw la doone nabi, doon rasul, doon buur bu Égypte, ba jabaru buur bi moo ko doon ba mu faatoo te mooy Zalira. yonent yàlla Yunus ba ko jën ba won ne mu xam ne yàlla bi mu daw ci jéeri ji moo nekk ci géej gi, mu ne laa ilaaha anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin. ci la ko jën ba giqi. yàlla saxal garabu yomb ca moom fekk yaram bi boos na ba yaram bi baaxaat, yàlla yónni ko ci ay junni moo tax yonent bi ku bëggoon yomb la, booy lekk yomb doon naax mukk. xam ngeen naax wala naloy ni ba toka mbulu nkudumu itan nalon few. yomb lu baax la dégg nga. xam naa suba yomb du des ci marché bi. laa ilaaha anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin.
waxoon naa ci dara kon baax na naa wéy rek. Muusa ci la Firawna desoon ci géej gi bésu Tamxarit Muusa mucc ci géej gi. yonte Yàlla Suleymaan baayam di Daawuda bésu Tamxarit la ko yàlla teggil ndaanam ba. Suleymaan ci bésu Tamxarit la ko yàlla delloo nguuram gannaaw ba mu ko nangoo ay fan. buur bu demee bay napp ca géej ga di dimbale ñuy génnee gaal yi kooku alkuwul. estati lañ doon jaamu këram moo tax ñu ne borom kër del mujjee tëdd tey njëkk a yeewu nga xam kenn ku nekk ni mu ñibsee ak kenn ku nekk ni mu xëyee. ñeent fukki fan jaamu nañ ko xërëm. benn jigi dafa doon jihaat ba toj benn dëkk doomi buur ba mu jël ko muy jabar. doomi buur ba na di jooy guddeeg bëccëg Suleymaan du mun a bànneexu mukk mu ne ko waaw yow nag ana lan moo lay tere sa jooy yi mu ne comme am nga ay jinne nañ ma defal estati comme sama baay ma di ko wéttali ko kon jooy yi dakk. Suleymaan wax jinne yi ñu defal ko estati ndeke ndaw saa ngi koy jaamu bu xëyee jaamu ko buy gont jaamu ko. fan yooyu nag Suleymaan buy dugg ci wanag bi secret mi ngi woon ci jaaroom ji mu dénk ko soxnaam beneen jinne jël image am ñëw jël jaaro bi toog ci siisam di atte loo xam ne Suleymaan daaw ko atte di génne ay xërëm ay déebaadeeb ay xonjom ne Suleymaan lii la noté woon nit ñi. ba ñeent fukki fan Suleymaan ba mu génnee nekk ci géej gi bu ñu jàppee jën may ko ñaar mu jaay benn bi toggee ko benn bi kër ba muy waas jën bi rek mu fekk jaaroom ci biir. fan ya ñu jaamoon xërëm këram fan yooyu la ko yàlla natt woon. ci laa waxoon ba wal fajir grand place daal di nettali yàlla na yàlla fay borom du ma daw li ma nettali man maa ne estati bi fii ak jógul Dakar du am jàmm. bu génnee ci mbënn mu dugg ci taax yu daanu bu jóge ci taax yu daanu mu dugg ci ay kër yu lakk. estati bi xërëm la jaar ci ronam sax baaxul. am na benn député bu laajoon premier ministre bi ne ko lumière bi muy taal ci keesu kan lañ koy fayee ndox mi ñu fay consommer ci kan poosi kan lañ koy fayee te doowul suñu aada jigéen ak góor di lëngoo ci mbedd yi kon bu ngeen ko mun na dindi na ngeen ko muur boog mu ne dinaa ko wax ministre de la culture ba léegi mi ngi fa. nañ ko toj jaay bronze bi defar ko tëli Kaolack Dakar gi nañ ko def ay amphi ci université bi xale yi jàng nañ ko def médicament ci hôpital yi nit ñi faju nañ ko def ay bourse xale yi jàng bitim réew nañ ko def ay gaal jox ko mool yi nañu jënd ay nagi Hollande jox ko sàmmkat yi nañ ko def nangam neewoon nañu benn weer li muy dugal ñaataat dugalu ko ba léegi te yàlla ko wax ci alquran man waxuma ko de wa qaalu laa tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yauuqa wa nasran wa qad adallu kasiran wala tazidi zalimina illaa dalalan. yàlla moo ne juróomi xërëm ya ñu amoon dañu ne ñoom duñ ko bàyyi mukk. yàlla yónni tuufaan ci moom mbënn ñu alko yàlla na mimma xatti aatiyim ngir seen lu bon loolu ñu def di estati bi uxriqu la leen yàlla labalee ndax lab amul Dakar ba ay nit dee ci lab ba nee na lab ba bu jeexee wa uxriqu lakkeef leen lu mu ca teg wa maa lahum min dunillahi yàlla nee na du ñu am kenn ku leen dimbale ku dul yàlla te dañ koo tooñ. estati bi fii ak jógu fi jàmm nekk Dakar du yomb de. Sénégal xamuloon yëngu-yëngu li fay yëngu léegi kenn xamul lan la agression rek rey nañu diw dem nañ ba dof bu jigéen tëdd ak moom wal ba te ko reyaat ko ci banlieue bi loolu mos na fee xew. nañu ànd ak suñu sago. maa ngi woon ci Thomas ba mu demee ci Oya mu ne tubaab yi duñu leen fay dara suñu maam yi dee nañ ci 39 45 ci 14 18
suñu tool yi yéen a ñu doon def ay surga forcé seen taax yu mag yépp ci Europe suñuy ñàq maam la fay leen ñu suñu wàll ngeen soog ñoo fayeeku waaye ndeysaan ci lañ ko defee coup d'état boobu la te ci mbokkam lañ ko jaare kon yal nañu yàlla dimbale yaa rabbi cheikh bàyyi xel ci àddina lool ba ñu weex na tal waaye deret moo nekk ci ronam am na ku lay naan jàmm nga fanaan bu doon sagom la doo xëy wàcc lal bi am na ku lay naan ndax nag yu ndaw yi ñëw nañu boo doon sagom la nag yu mag yi sax des ci àll bi ko goonga de won naam noo nay di ko goole wiyete de goolee de won naam noo so tawi gooleeje ngarti taw so tawi nay di fof heddino ladde kam ko ɗum yiɗɗiɗno am na ku lay laaj ndax sell yi jib si nañu bu doon sago la nag yu mag yi sax dañuy des àll kon bàyyil nit ñi na nga leen xool bu baax am na nit ñoo xam ne bu ñu leen doon bees ni ñuy beesee gerte ñu bëri pëpp la ñuy doon gerte la ci zahir waaye ci biir bi amul kemb léegi ma pare yonent yàlla Muhammad ci bés bi la ko yàlla mayee xatmiya ak katmiya kon bu ñu wootee katmiya ci keneen woote xatmiya ci keneen déedéet majaaz la Muhammad rek moo am xatmiya Muhammad rek moo am katmiya xatmiya mooy daawtu Ibrahim wab'as fihim rasulan minhum mooy daawtu Ibrahim ba mu sampee Makka rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin ghayra zi zar'in inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annas tahwi ilayhim warzuq min as-samarati la'allahum yashkurun kon daawatu Ibrahim wa iz yarfa'u Ibrahim qawaida min al-bayt wa Ismaïl kon xatmiya mooy muhammadiya ñaata la Muhammad ñaata la 92 waahidun ñaata la 19 ak 92 boo ko boolee muy ñaata 111 mu tolloog laa ilaha illa huwa mu tolloog kaafi yàlla doy na lépp mu tolloog xutbu malayka yëpp ki leen ku waafe kon dégg nañ ko xutbu du caaxaan de moo tax Cheikh Abdul Qadir Jilani muy naan ana alxasani wal mixda maqaami wa aqdaami ala unuqi rijaali nee na man xasani laa Huseeni laa fa ñuy séddale maa nekk ca biir nee na sama tànk yi waxul benn tànk de nee na aqdaami samay tànk ala unuqi rijaal mi ngi ci kaw baatu mboolem góor ñi yal na yàlla fay leen yaa rabbi kon xatmiya kenn moo ko moom mooy Muhammad ku dajale ay nit di leen wax xatmiya fàttalekul yow ma wattaqullah wattaqu yawman wattaqu rabbakum wattaqu xaaliqakum wattaqu allazi yakunu maakum fi lqabri wattaqu yawman turjawna fi ila allah wattaqu yawman turjawna fi ila allah wattaqu yawman turjawna fi ila allah sa biit bi xóot na ñu def witteen sa bakkan dootoo nokki def witteen sa bët dootoo gisati def witteen sa gémmiñ dootoo yëy dootoo wax def witteen say poqataan def witteen sa ñaari awra yi balaa saw di tuuru yàq càngaay gi balaa cabinet di tuuru di yàq càngaay bi def witteen say ween balaa meew bi di yàq càngaay bi génne la dëkk bi wàq ba nga ko dugal la ci teg ay karo ci kaw kese ci suuf si yàq kese la wattaqu yawman turjawna fi Allah laa ilaha illa allah muhammad rasulullah yal na yàlla doon suñu njaatige kon ñu takkal la ay tente ventilateur yi di daw jeu de lumière yi ngay wax lu la neex dong déedéet danaa fa jaaral dara de mooy 24 du suñu feet Noël du suñu feet 31 du suñu feet janvier du
du suñu feet catholique yi la. képp ku ci lëngoog Papa Noël doo lëngoog Seydina Muhammad safara da nga lëngoog Iblis ci safara. Papa Noël kii sol yu xonq yi nga yi jeexee yu weex yi Papa Noël bépp jullit bépp ummatu Muhammad bu lëngoog moom da nga lëngoog Iblis ci biir safara. 24 Noël 31 képp ku ci jënd cadeau jox ko sa njaboot doo saafoonteeg Seydina Muhammad. Noël bi passé def nañ Dakar yëpp muy jeu de lumière lu tax Tamxarit defuñ jeu de lumière lu tax gàmm duñ def jeu de lumière lu tax Korité ak Tabaski duñ def jeu de lumière lu tax Tamxarit di benn feet gàmm di benn feet Noël di ay feet Pâques di ay feet nañu mayee ñett bés benn bés bi nga dem ci benn bés bi ngeen def ci seen ziyaare benn bés bi nga dellu si kon accident jeex waaye dem tey ñëw suba nga gémmintu accident bari nañ leen may ñett fan benn bi nga dem ci benn bi ngeen ziyaare benn bi nga ñibbisi ci kon jarul gendarme di nekk foofu accident du am waaye lépp ñu jox ko ñu dul jullit Saint-Valentin fête des amoureux fête bi ñuy def pour ñi nga xam ne dañoo bëggante def ko ci bés bi Abdullahi jëloon yaay Aminata def leen ko ci bés bi yonent bi jëloon yaay Xadijatu def leen ko ci bés bi yonent bi jëloon yaay Aïcha def leen ko ci bés bi Seydina Aliou jëloon yaay Aïcha Fatima Saint-Valentin moo leen catholique yi ñoom ñoo ko moom saint mooy ku sell ki ci catholique waxuma chien xaj de saint bi SAINT chien xaj boobu la chien ki CH la IEN chien xaj saint mooy ku sell muy xiddis kon Saint-Valentin képp ku ci jënd cadeau jox ko sa jabar da nga jël xal jox ko sa soxna biir safara boo tuubul ba dee. Saint-Valentin du lu jullit commerce la léegi danañ jaay ay millions ngi carte ñoom borom alal yi nekk Amérique ak Europe def ko seen biir poos ñun jël ay këyit di ko jox suñuy soxna ñoom ñu def ko marché. katmiya mooy lan mooy bisharatu Isa yaa bani Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yaday min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'diya ismuhu Ahmad yéena ko wax Ahmad 53 la ahadun 13 la 13 ak 53 boo ko boolee mu doon 66 Allah kon katmiya kenn moo ko moom mooy Seydina Muhammad kuñ ko wooteel ku dul Seydina Muhammad wax nañ li leen neex wax bi leer na ci bésu tey gii ci la Karbala amoon Karbala ci lañu boomoon Seydina Hussein nettali naa ko dégg ngeen ko déggaat ko kon duma ko nettaliwaat sama mbokk chia yi ñi nga xam ne Seydina Ali la ñu topp yaa rabbi yal na yàlla yokku leen teraanga sama mbokk chia yi yal na yàlla yokku leen wér yàlla bu yàlla tas seen yaakaar bés bu gën a tedd ci bés yi moom la yàlla tànn Seydina Hussein ci la shahide ndeysaan ñoo ne ba ci géej gi moom Seydina Hussein mu ne sama maam li mu andi yéen a ma ciy compte te sama maam mooy Muhammad mooy ngeen ci yonent yi mooy ngeen ci mbindeef man sama maam mooy Fatima bintu rasulullahi musta gis règle te defaloon am doom man la sama mag doon alxasan man maay alxuseynu tagg leen ma waxuma man de kooku moom moo doon wax tagg leen ma man maay setu Muhammad
man maay sëtu man maay doomi Faatimatu bint Rasul man maay rakk alxasan man maay doomu Seydina Ali ñu xam ne buñ ko gaawewul rek waxam ni mu neexee lépp ñëpp jeng ci moom. booba mar na mu yëkkati doomam Abdullah ibn Husayn mu ne bu ngeen ma mayul ma naan may leen xale bi mu naan mu yëkkati ko rek am ko sànni fett xotti xale bi ne xuz wasqi jëlal nga nàndale ko deret bi di saan deret bi tuuru ci kaw sëñ deret bi daal di tuuru ci kaw imam Hussein a ñem na ko taxal wallahi man duma dog sama maam Seydina Muhammad mu ne sama maam Seydina Muhammad xamul woon daw wallahi man duma daw mu dugal ñaari tànkam ci tubéyam mu ne yàlla pare na loo dogal ci man gërëm sama maam yonent bi daawul daw sama baay Seydina Aliou xamul woon daw ne lu yàlla dogal ci man nangu na ko ma tashaa'uuna illaa an yashaa Allaahu rabbul aalamiin Ubaydatu bun Ziyaad bun abiihi balaa Abu Sufyaan di tuub ba mu nekkee yéefar dafa demoon Taayif ci ay caaxaan mu ëmbloo fa benn jigéen bu ñu tuddee Jumaana am ñu ne mu daal di ëmbal jigéen googale am ñu ne Murjaana benn jigéen bu ñu tuddee Murjaana mu ëmbaloo ko mu bañ doom ba ci ginnaaw ga Yazid Muawiya bun Abu Sufyaan moo nangu ne moom la booba kële deen ci la dóoree alxasan dax ku ñu tuddee Shammar ibn Zi Jawzan mu fekk ko daal di dagg bopp bi ñu yóbbul bopp bi Yazid bun Muawiya ca Damas ca Sham kon muso bi bii ñu nekk ñoo ko jënd am na fu ma ziyaare ñu ko tuddee Babul Faradish ci jaamiu Sari ñu ne bopp bi fan la nekk yaram bi ngi Kuufa mi ngi Karbala ca réewu Irak papam moo nekk Najaf ca Kuufa siyaare naa ñaari bàmmeel benn bi ci Irak Najaf ca Najaful Ashraf ca Kuufa beneen bàmmeel bi mi ngi nekk Masaaru Sharif ci Afghanistan li tax ma koy tudd bu njëkk daaw ma tudd fi ma demoon Cheikh Ibrahim moo ma ne papa ma ko waaw mu ne ku ñu bon yi du ñu nëbb seen yu bon yi sàngara rajo yaa ngi koy publicité lu bon ñun ñaa ngi koy def di ko feeñal duñu sol tubé duñu sol mbubb an jigéen ak góor di ànd ñu leen di photo mu ne ku bon bu amul jom ku baax nu lu muy nëbbee la muy def moo tax fanweeri réew ak juróom man dox naa ko moo tax li ñuy coow ñu foog ne ci mbooloom la déedéet mus naa ñëw Turquie awa ñu xam ne bu ma waxee rek keneen dootu mën a waxati ñu sàcc sama discours ki may présenté mooy mu ne ndax dañuy wax le savant al alim wala ndax docteur lañ lay wax wala oustaz wala ndax dañ lay naan mudir wala dañ lay naan islamologue nu ñu lay tuddee pour ñu présenter la mën a neel Abdullahi min Sénégal jaamu yàlla kese jóge Sénégal waaye boo déggee saal bi da ngay foog ne dafa bëgg a daanu ngir tàccu li ma ci teg mooy yéen waa Istanbul yéen a waroon a gën a liggéeyal lislaam seen genn wàll ci Asie seen genn wàll ci Europe waaye Muhammadul Fatih ba mu ubbee dëkk bi mi ngi ko tuddee islaam buul dëkk lislaam yéen a ko soppi ngeen tuddee ko Istanbul du Istan de Istanbul dëkk lislaam waaye benn góor dafa jóg téye sama loxo mi ngi màgget sikkim ba fii waaye li mu wax mënuma ko wax day mel ni ngis sal
kon du fii laa tàmbalee wax yi du ci rajo yi ay chaîne yoo xam ne àddina bi moo koy diviser moo tax bu may wax kayit ak ñàkk kayit moo yem ci man li ma jox Cheikh Ibrahim xam naa da ngeen ko soxla te téere bi génneeguma ko ma génnee loolu pour ngeen gis ko rek xam ne làkk la nekk ca moom ak lañ cay wax du benn. yal na yàlla fay leen. bopp bi nee nañu bete mi ngi Asqalaan ca Palestine siyaare naa foofale nee nañu mi ngi Égypte gis naa benn photo Cheikh Ibrahim mi ngi ko photo fa mu nekk nee nañu dawlatul Fatimiya andi woon nañu bopp bi foofale barkeem yàlla na wàcc seen kaw ya rabbi. ñett tomb moom ma dese ma ñëw ci ñaareel gi lële yaatu na waaye duma ci mën a sori damay bëgg ñu julli tisbaar tegi xeer bi. beneen bi mooy Seydina Omar moo njëkk a taarixaal ci gàddaay Seydina Muhammad bu njëkk julli di bu ñuy taarixaal ci Isa lañ doon taarixalee wala ci Augustus mooy août wala ñu taarixalee ci César mooy Qaysar moom lañ njëkk a opéré yaayam génnee doom bi moo tax ñu ko dee césarienne mi ngi tuddoon César mooy al Qaysar wala ñu taarixalee ci iranien yi Seydina Omar ne bésu yàlla bi teñ cee taarixaal ba Muhammad jógee Makka ñoo Medina kon ren mooy junni at ñeenti téeméer at fanweer at ak juróom 1435 kon lii mooy taarixu jullit yi 2013 pour catholique yi la tubaab yee ñu ko andil waaye du ñun de colonisation moo ñu ko andil aljuma moo doon suñu feet bet jamonoy Soudan même Mali moom la doon feetal tubaab yi ñoom ñoo ko soppi def ko dimanche waaye aljuma la ñu amoon yàlla na ko yàlla delloo si yaa rabbi. Omar ku baax la yonent baa nga ko màggee fanweeri at ak ñaar ba mu diggee ci lislaam la lislaam génn ci nëbbu ba lislaam dikkee ba am juróom-benn at la dugg yonent bi jël na doomam di Hafsa kon kuy xas Omar xamoo Omar de ba mu faloo xalifa mu génn ci mbedd bi gisul kenn mu dugg ci biir sol mbubbam génn te mus nañoo noddu Omar ñëwul ndekk amul ñaari mbubb benn mbubb la am dañoo fóot bële mu toog pour bu woyee mu sol ko kii mooy kan mooy Seydina Omar. ñaata mbubb ngeen am kanko ko gooto tan o jogino wuppaama o jooɗi e nder galle haa o yoora nde o jetta o yaha juma o alano comci o juullo tigi nani o woni Omar durki tun taabolo Omar fiyonti doon toog buy xutba fi muy teg tànkam Aboubacar fa la toog nangul toog fiyonti doon toog bu Aboubacar toogee fi mu doon teg tànkam fa la Omar toog buggul toog fi Aboubacar doon toog gis nga julli di ni ñuy nawlewante kon nañu nawlewante waaye kii tukulóor la kii soose la kii Tuubaa la jóge kii Bangeer kii Daasilaama kii Taslima kii Medina Gunaas kii Yoof Laayeen kii nangam déedéet nañu doon benn kullukum min aadama wa aadama min turaabin laa fadla li arabiyin ala ajamiyin wala li abyada ala asad illa bi taqwallah inna akramakum indallahi arab gënul ku ñuul gënul arab gënul làkkat gënul arab ku ñuul gënul ku xonq gënul ku ñuul yéen ñëpp ci aadama ngeen bawoo ki gën a ragal yàlla mooy ki gën a tedd ci yàlla. Omar mu woote ci jàkka ja ñu ñëw Omar mun a taxaw radiyallahu taala anhu ne waaw mbedd yi wéet na tey de lu ko waral ñu ne tekk ñu ne ko dañoo ne Omar yonent baa ngi fi woon mu tàngal Aboubacar nekk fi mu tàngal tey moo fi nekk nan la ñuy def mu ne sama tàngal bi duma ko bàyyi de bu doon sama tàng bi ngeen ñaay yonent bi ci lewetam bu doon sama tàng bi ngeen ñaay Aboubacar ci lewetam toog naa waaye du ma tooña de ku tooñ nag danaa teg sama tànk sa ŋaam bi ba fa yekkul ki nga tooñoon waaye ku ñu tooñ danaa ànd ak yow ba tooññar bil la
ji la Omar waxoon wasalaam mu daal di jóge foofu ñëw ci kër gi ba mu duggee ci kër gi jabaram coow ko wax Omar na tekk mu coow ba sonn mu ne ko baal ma yal na yàlla jéggal la